tey bu xoolee li xew te tey nit ñi génnuñu de lii lancement la xam nga fu nekk tàkk na waaye lii lancement la lii premier acte la woon li Macky Sall war a xam askan wu taxaw ne doy na munoo am alkaati bu ko mën a dëkku munoo am arme yu ko mën a dëkku Algérie moo ëpp puissance foofu Sénégal waaye bi Algériens yi jógee Bouteflika dem na Tunisie kazalika Égypte moo ëpp doole téeméeri junni yoon Sénégal waaye keroog bi égyptiens yi jógee Moubarak dem na Macky Sall xamal ni sénégalais yi wàccu nañ la minorité sociologique ak politique nga fii ci Sénégal yow ak ñi nga àndal ak ñi lay jàppale ak ñi lay jay minorité sociologique nga fii biir Sénégal fi mu toll tey la ñu door te dootuñu teggi suñu tànk ba keroog Macky Sall ñu ko fii jëlee bataaxal bu may yóbbante waa bitim réew rawatina nag waa France Afrique bi ngeen xamoon du Afrique gu tey Afrique bi nga xam ne da ngeen daan jël seen ab président teg ko jox ko ngànnaay jox ko ay matuwaay ne ko dóoral rayal tëjal kaso fii léegi yaa ngi may signal li ma bëgg soo amee pétrole jox ma soo amee or jox ma soo amee jamaa jox ma la ci des yëpp sama yoon newu ci Afrique boobu jeex na. On a gâté ta fesse. Elle a mis le piment, le cube, tout. peuple yi ngeen gis tey du peuple yu am complexe li ngeen am seen dëkk ak li ngeen bëgg ci seen àdduna mooy àdduna bu jaar yoon ngeen am alal am koom-koom di faju di lekk lu baax di def tourisme di tukki noonu lañ ko bëggee ñun ak suñuy njaboot gënu leen ñu kon ñoom Macky Sall ñi ngeen fii teg ak ñoom Alassane Ouattara ak ñoom keneen ak keneen xeetu dirigeant boobu jeex na Afrique. Aujourd'hui, je pensais réellement que tey lii nii président de la République il n'oserait pas faire ça au peuple sénégalais mais malheureusement nag il l'a osé ñun tamit on va réagir en conséquence. lii lañ doon bañal Sénégal. def attention ba bu ñu taal réew mi man je fais très attention yàgg naa leen a wax ni bu fekkente ne da ngaa yaakaar a jiite réew doo ko bëgg a jot fekk mu nekk dóom donc lépp lu jëm ci violence man bugguma ko. lii de lañ leen doon bañal. Les blindés, ce sont des blindés fournis par la France. lii de lañ leen doon bañal. D'ailleurs, les grenades assourdissantes, elles sont aujourd'hui interdites en France. bi ñu demee ba loolu. mu ne ma. kii remplacer Ablaye Wade. moo tax sax ma tuddal la Ablaye Wade. moom Cheikh Anta. waaw ma ne ko kii remplacer Ablaye Wade kan la mu ne koo xam ni kii la Sénégal yëpp boo leen laajoon ndax ñu ngi ko doon xaar pour fu nekk président. kenn du la ko wax mu ne moom ci boppam. boo ko laajoon du la ko wax. ndeysaan. waaye nag yàlla daf koy indi pour mu teg Sénégal ci yoon. mais loolu Babacar. bu ko deful. musiba bu rëy la ci moom. ma ne ko ndax lan mu ne ma ne ko mais man li ma jaaxal lan lay tege Sénégal ci yoon. mu ne teg Sénégal ci yoon lu tuuti la na def ay institution yoo xam ni gannaawam. kenn dootul jalgati constitution Sénégal loolu laa bëgg te moom moo ko war a def. te pourtant Macky Sall bi muy départ exactement loolu la waxoon ne moo lay def. léegi nag nee na ma bu ko deful. ñetti dee ñu ngi koy xaar. def attention ba bu ñu taal réew mi. ma ne ko ah bon ñetti dee de waaw nan la koy benn nit di dee ñetti dee. mu ne du dinga ko fekkee yow seede nga. bu fekkee ne tegul Sénégal ci yoon. dina dem ba xam ni dee biy jiitu mooy moralement il va mourir moralement ma ne ko xaw ma loolu. wax ko ci wolof. mu ne dina dem ba xam ni. lépp lu mu wax xale yu tuuti ñooy wax ne day fen de. bu ko kenn déglu day fen. ma ne ko benn dee la. mu ne deuxième dee bi moo di ne day dee politiquement. ma ne ko nan lay dee politiquement. mu ne du di nga fekkee yow yaay suma seede sawar naa pour di la wax. bu boobaa deewu politique am day nekk ne day dem ba xam ne ñi mu àndaloon créer parti. ñoom lay dàq ci biti jël ñi xam ne ñoo ko gënoon bañ mu taf ci boppam. mu ne loolu dee politique la. mais Cheikh Anta moom nit la wala lan la. mu ne ma léegi nag ñetteeli dee bi. gëm ko. te ñaanal audience nga waxal ma ko lii. ne Cheikh Anta moo ma ko waxoon en 82. ne. yàlla dina la indi nga teg la ci boppu Sénégal waaye li mu la indee loolu dong nga mën a def pour mucc boo ko deful doo mucc moo di lan moo dina nga def ay institutions yoo xam ne ça sera verrouillé kenn dootul mën a jalgati constitution Sénégal boo ko deful doo wàcc ak bakkan ci nguur. moo tax wax ju bëri ji jaratu ko. dama leen yàgg wax ni Macky Sall
faw ñu xeex ak moom mu jóge ci Macky Sall du fi jóge ci jàmm parce que xamul jàmm. lii lañ doon bañal Sénégal. bëgg leen a ñëw faram fàcceel waxi Macky Sall ji mu wax sànq wax ko ci tubaab yi ñu interviewé ko tubaab yi déglu ko presse tubaab yi mu wax ak ñoom sànq la ñu génne wax ci wax na wax ju bari waaye li ci am solo ngeen war koo jàpp tënk ko benn kàddu la wax te loolu moo jër a jottali ba Sénégal yépp xam ko ñu gën a taxaw gën a jóg bu jëlee ko fi. li Macky Sall wax mooy li muy def na ko ubbeeku na ci dialogue ku bëgg a ñëw waxtaan ak moom ñu waxtaan opposition bi politiciens yi Sénégalais yi nañ ñëw wax ak moom. nee na bu ñu ñëwul wax ak moom waxtaan ak moom Macky Sall nañu xam ne réew mi du moom wala opposition bi ñoom dong ñoo ko bëgg a yor am na ñeneen i mbir yu ay force ay boromi doole yoo xam ne ñoom taxaw nañu pour jël nguur bëgg a wax lu leer la te donte da koy nëbb opposition bi kujje gi lay wax ak moom bu ñu mënta waxtaan am na ñeneen ñoo xam ne dañuy këf nguur gi teeku. wallahi wal Qur'an gis naa kilifa guy génn kaso di jibbi këram. jaw bindal. lii de lañ leen doon bañal. lii ci làmmiñu Macky Sall la génn te loolu moo am solo ci li mu wax yépp tubaab bi loolu nag ay tëkku la yu muy tëkku askanu Sénégal parce que moom jàpp na ne li mu bëgg dañ ko koy defal bu ñu ko deful leneen lu ñu bëggul ñun askan wi mooy am te mooy force boobu mu naan mooy ñëw jël nguur gi force boobu du kenn armée bi la préparé ànd ak ñoom am ay complice ay Moussa Fall ay le général Wade waaye ci biir armée bi am na ay patriotes yoo xam ne ñu ngi taxaw di xaar bis boobu bu ko defee dina xam ne lépp dëgg la. lii de lañ leen doon bañal. conseil constitutionnel bu ñu waxee dëgg moo tax gis nga mbetteel mu rëy dina am Sénégal.